mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale ci production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu jéey production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu jéy daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñag drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Manick Kayre doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger Jël Dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda État jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu jéey production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam jéey production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex contentement mbokk seen li di ñuy seetaan tey ñu ngi fii ci écurie Thiaroye sur Mer fekk si waay champion yoo xamante ni ki ñu jàkkaarloo tey amaana kenn du wax turam moom rek présenté na boppam Ahmed Deme le gladiateur moom mi xamante ni su tuusee mu neex su bëree mu nice mbër ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. waaw mais maa ngi leen di delloo ziar vraiment di leen dalal fi nga xamante ni mooy Thiaroye Géej ci écurie bi di am contentement seen Lutte TV vraiment am nañ mbégte ngeen teew fii. waaw dañuy dolli nag sant yàlla comme ni ñu ko daan defee rek julli si yonent bi di gërëm nag sunu ñaari waajur ñaanal sama papa fa mu tëdd yàlla na gënal fa mu jóge di ñaanal suma yaay suma sëriñ yàlla na yàlla guddal fanam may ko wér vraiment di nuyu waa Thiaroye ñëpp supporter ak fans ak tout maa ngi sant ñëpp vraiment di ñaanal nag suma booy am combat yëpp yàlla na may leen ay ndam ci barke yonent bi fekk amaana mooy ci écurie bi ngeen di préparé nekkin bi fii naka la demee fii. waaw fii moom mooy maaro bi ñun fii la nam tout le temps ñoo ngi fi ak xale yi di liggéey bu ñu amee combat fii lañ koy préparé fii daal mooy Thiaroye Géej waaw fii daal ñun tout le temps ñoo ngi fii di liggéey ànd ak xale yi. amateur lamb yi tey jii boo doon wax kan mooy Ahmed Deme kan. waaw Ahmed Deme moom vraiment benn xale la boo xamante ni moo ngi dugg si lamb ji fin 2006 bon doon suivre nag suñuy grand ku mel ni ay Khadim Ndiaye 2 ñoom Issa Pouye Ousmane Diop ñoom Baye Mandione Ousmane Diop ñoom ñëpp vraiment daanaka ñoom lañ doon suivre ba virus bi dugg nu depuis loolu nag ñu ne si di góorgóorlu vraiment ñoo ngi si daal di bay suñu waar def nañ 23 combats am 3 défaites mais yooyu yëpp sant yàlla peut-être nag xaw a ñàkk sens yoon wi yeex moo waral affaire yi mais nag sant nañ yàlla bu baax a baax.
amaana ci keppaar la ay professionnel ngeen màggee ñoo fekk làmb biir Thiaroye di dox ci ba léegi noonu sa carrière ci làmb. waaw carrière bi bay nan li nga xam te ne mooy sunu waar waaw def nañ carrière bu baax vraiment def nañ palmarès bu rafet parce que ku def 23 combats am si 3 défaites yaakaar naa ne champion yi ne si kaw a kaw di fay gay millions gënuñu maa rafet palmarès mais nag loolu yëpp sant yàlla la lamb moom comme li may faral di wax rek chance la ak wërsëg comprendre nga mais teewul yàlla moo ngi suturaal di nu mayee ndam mais suñu carrière moom vraiment am nañ carrière bu baax quoi. Ahmed Deme buy seetloo say combat day rare lan moo waral loolu. waaw xam nga gars yi nag à chaque fois bon mbëri man na maa ne dañuy xool di taamu bëgguñu combat bu metti quoi xam nañ ne fii moom du yomb moo waral nag samay combat di yeex fii moom mooy li may wax rek cin luy baax la amul ruq bi seet peut-être nag gars yi loolu lan xam moo tax nag samay combat di yeex quoi. ci xeex lay demee wala ci nu mu demee noonu ba gars yi daal ñu lay moytu daal. waaw mais darul yomb rek xam nga fii moom amul luy yomb samay combat moom combat yi metti lay doon combat yi tar xam te mbëri dañoo bëgg lu yomb ñoom dañ buñ sañoon dañuy am ay nooy neex rek di jaar jàll mais fii moom amul lu nooy quoi samay combat moom day tàng moom day metti day tàng. bu mujjee def benn sa combat bi mujjee xamante yow ak Diam Terry la mu doon combat bu metti combat ma dëkk ak dëkk la woon combat boobu noonu. waaw Diam Terry lan mujjee bëreel mu gagné ma par décision arbitre mu nekkoon combat bu métti ah waaw combat bu métti vraiment Diam Terry nag champion la comme dem maa ngi moom a yem dañuy naqaree wutal adversaire moom it mu nekk ndaanaan bi ma ko proposé ma jël ko ñu préparé ko def li si wër lépp bi ñu demee ku ne gis na ni mu demee ñu bëre mu gagné par décision arbitre ma ne amul problème ñaari jàmbaar moom à chaque fois nii lay demee ñu nekkaat nag suñu ruq rek di xaaraat bu ñu amaatee combat suñuy morom nu jël bu ñu amul suñuy morom. suñuy rakkang fii ku ñëw nu may la chance. ñu gis ni làmb ji à chaque fois yu ci bëri ay décision arbitre lay mujjee en tant que mbër yow loolu ban message nga ci wax. waa en général nag combat jàmbaar ñooy demee noonu quoi combat jàmbaar yoo xam te ni day metti day nekk combat yoo xam te ni xam nga combat guerre la bon du yomb daal te combat bu yomb rek à chaque fois foofu lay jeexee wala ñu niil xam nga mais bii moom xeex nan bëri nan xam nga def nan li si war lépp mais daal combat jàmbaar à chaque fois noonu lay demee. wax nga ko sànq xeex ga amaana ku ne Ahmed Deme wax xeex wàññi xeex yi wala. waaw ñun moom xam nga waa xeex bi moom si la bokk mais ñun moom li ñuy gën a farataal mooy bëre waaw dañuy ñëw bëre bu neex xam nga bu laajee xeex tamit ñu xeex mais li ëppal moom mooy bëre jàpp bëre te mbëri moom bëgguñu lu yomb bëgguñu lu métti moo waral affaire yi demee noonu. ana lu gën a métti ci làmb. waaw làmb moom da yàlla yombul. metti na préparation metti na léeg-léeg da ngay bëgg am combat mais boo amee combat rek da ngay doyal sëkk parce que dafa metti parce que làmb moom boo xësee ba am rek bon sa occupation yëpp lay liquité xam nga da ngay concentré wu si làmb ji yaa ngi entraîné matin soir xam nga yaa ngi si làmb ji looy dox lu ne si làmb ji la tey bu diiree bu demee ay 3 mois 2 mois 4 mois xam nga day metti financière day metti xam nga da ngay souffrir si entraînement yi si tout kon donc lamb daal yombul mais nag yëfi góor la quoi yëfi jàmbaar la. promoteur yi ñu ngi lay seet si. waaw promoteur nag ñooy woote à chaque fois waaw ñooy woote xam nga léeg-léeg ñu woo la proposer la mbër après à dernier moment doo leen déggaat da ngay xam ne tamit lu jotagul la quoi te lu jot rek day yomb incha allah. am na ñu lay proposer ñoo xamante ni maanaam sa xel boo lamb jooju baax na. waaw am na ñun ñuy proposer waaw am na ñun ñuy proposer bon nan bañ a tudd tur rek xam nga mbëri moom en général boo tuddee seen tur yi rek da nga leen di perte comprendre nga. waaw loolu mooy problème bi mais à chaque fois ñoo ngi ñuy proposé si booy li ma leen wax rek nee na làmb du yàqoo si man booy bu pourvu rek man dinaa la may chance quoi. nee naa damaa ñëw pour def beneen carrière bu bees te incha allah dinaa ko commencé incha allah. promoteur oola ngeen waxtaan ci ay kàddu jékki-jékki déggaatoo ko ana na lay def ci mbër. waaw mais neexul xam nga tamit xam nga oo mbër mi waxtaan ak moom jox ko sa kàddu mu am ñu waxtaanal fur et à mesure doo leen déggaat mais nag si làmb la bokk. waaw loolu moom daanaka miis nañ ko ak promoteur yi quoi en général nag si promoteur bi lay yàqoo doo jubóog ñoom en général si mbër mi mooy dem ba si biir xam nga ay mbokkam régulier ko wala mu am xel ñaar xam nga wala gars yi léeg-léeg sëriñ moo leen di jël loolu lamb mbër yi waaw léeg-léeg ñu dem xool sëriñ bi ne leen du baax ñu delloo mais ñun moom ñooy fi rek ay gladiateur lañ te ay lébu lañ waaw. comme nga say morom bañ nañ laa jël grand contre petit bi yan booy ki ci tàllal loxo yo. waaw booy yëpp booy yi nekk jàmbaar. booy pourve pare naa pour may leen loxo
pour may leen chance amul problème mais nag amul lu yomb nag booy nan xam loolu fii du lu yomb. noonu la fa demee non booy yëpp te damay bañ a tudd xam nga booy boo si tudd bon da nga koy may code boo xamante ni mën naa sax bañ laa jël comprendre nga te booy wax dëgg fa yàlla dama leen a gën palmarès xam nga dama leen a ëppal lépp kon donc man mi wàccee ba nangu leen amay chance booy ma si tudd rek pour man waru see ngandal wala mu siy gis leneen ak leneen mais naa bañ a tudd rek booy bu pare rek promoteur bu ma woo du yàqoo si man incha allah. moom làmb amaana képp ku ñu Ameth Deme moom combat war naa mën a neex de. non dëgg la combat yi neex la Ameth Deme moom moo ngi fi rek waaw moo ngi fi rek di xaar promoteur yi ku ma proposé rek amul benn problème je suis prêt. pare naa pour booy yëpp bàyyi ma fi kenn pour booy yëpp waaw ñun daw na loolu quoi. Ameth Deme dañuy ñëw ci actualité làmb Thiaroye barki démb dund lu ko métti ci diggante Brise de Mer ak Petit Lo ana yéen loolu lañ ko dundee. waaw man damay wax rek ne bon defati nan nu daan def parce que am na yu bëri yu fi jaar yu mel noonu mais nag li may faral di wax rek arbitre ay nit lañ quoi xam nga te nit ku ne nit nga peut-être nag action bi gaaw na ba ñoom xam nga action bi rëcc leen bon arbitre day juum nit la léeg-léeg ndax doo comprendre mooy li may wax rek arbitre yi nañuy xool bu baax bu nuy arbitre parce que nit ku toog wax dëgg fa yàlla te ñoom ñoo ko wax ku toog si li nga xamante ni mooy si say tànk jël la règlement la kon donc yooyu nan siy bàyyi xel quoi parce que lamb dafa metti nga préparé ba dernier moment xam nga mu demee noonu te lamb mën ta am ñaari jël la lamb ji àdduna ñëpp moom la ñuy waxtaane xam nga mais nag dugal nañ recours te am nañ yaakaar yin daan dugal muy échec non bii du si bokk quoi bii parce que bii dafa leer nañ. ci lamb ji dañoo gis 100% Thiaroye bi génn Reug Ameth Deme Issa Pouye maanaam képp ko namoon bi Thiaroye boo ñëwee ci jour open press fekk leen fa ci jour lamb ji boo ñëwee fekk leen fa maanaam mobilisation boobu Thiaroye moo prêt pour taxawee noonu voilà. waaw Thiaroye ku ne xam na ne ñoom noonu lañ leen xamee mobiliser wu ñëpp génn xam nga mu nekk acte boo xam te ni bu rafet la ñëpp a ko rafetlu ñëpp a siy kontaan à chaque fois nag noonu lay demee mbër muy bëre rek ñëpp dañuy génn gars yi dañoo sonn moo tax daanaka mu demee nii ñu bëri dañuy noppala ko xam nga mais kuy bëre rek Thiaroye ñëpp dañuy génn keroog nag bisu Brise de Mer bi ku ne gis na ka affaire bu taaru la affaire bu rafet la mais nag sant yàlla xëy na nag noonu la ko yàlla mënoon a tuddee xam nga ndax cat dafa gaaw mais yooyu yëpp sant la mais nag gëm nañ ne sunu victoire incha allah dinañ ko jot. Petit Lo nee na day jëlee gaal parcelle indi ko Thiaroye cercle fi nee na Brise de Mer moo njëkk a wàcc ñeneen ak ñeneen nañ ci topp bu tudd na ci Reug tudd na la ci tudd na ci ñeneen ak ñeneen champion xam te ñu ngi ci biir. ah non moom Brise de Mer baare na ko moom amatul gaal gu muy indi fii non waaw moom la arbitre jox victoire xam nga arbitre yi tamit xam nga da ngay waaru quoi am na loo xam te ni neexul wax comme te dañoo dugal suñu recours rek bon nañuy wax ju rafet rek xam nga wax ju neex mais Petit Lo moom amul lenn lu muy wax Baye Mandione bi mu fi jàppee Modou Lo da koo daan gars yi gëmmu ko moom it ñu daan ko gars yi nar ko gëm mais bii kenn du ko gëm incha allah kon kay amatul gaal gu muy andi fii ba ko fiy déposé moom kay baara nañ ko moom xam nga. moom daanamul dafa toog te tànki sa laal tànki bi la samp. waaw loolu mooy site bi gars yi ñoo tëral règlement boobu sa tànk bi saa boo si toogee rek jël la voilà boo si toogee rek jël la règlement la quoi waaw règlement la peut-être nag arbitre bi moo juum rek wala affaire bee gaaw si moom. boo yemee ni Petit Lo pare ngeen pour may la chance yow Ameth Deme. waaw yooyu yëpp ay ñoom Petit Lo consort googu ñooñu ñëpp ay champion lan waaw ay champion lan moom xale la moo ngi doog a débuté moo ngi door a bëri grand combat moom boo yi may chance man damaa ne moom bokk si comprendre nga ndax pour weegul fi dara xam nga li ma la moom xale la nag na gën a góorgóorlu moo ngi si yoon na liggéey bu baax mais daal boo yi nga xam te ni pour venan non danoo bëri am na ay booy am na booy am te ni pour venan non gis nga man damaa respecté palmarès ni nga may gis nii damaa respecté palmarès te damaa fonk victoire sama palmarès du ma ko asaaloo quoi comprendre nga du n'importe quel mbër rek lan may jox rek ma dem bëre ak moom. non gis nañu fi grand compte ku ci mel ni Bombardier jël na Jackson may ko chance ku ci mel ni Ada Fass Lac de Guiers may na ko chance mais ku ci mel ni kan yow mu tëjee bu ñëwee nga may ko chance. voilà xam nga boo yooyu danoo prouvé comprendre nga boo yooyu danoo prouvé non damay bañ a tudd tur du ma tudd benn turu booy mais am booy prouvé gars yi xam nañ leen bu baax kon ma proposé rek dama lay jël amul benn problème mais booy yi nga xam te ni dañuy doog a fël ay 3 combats 5 combats non du ma bëre ak booy. mbër yow champion ko te booy bu ci ne xam nga qualité am amaana ñaar ñett tey jii nii ku la jox sa avance tey jii
voilà xam nga xam naa booy bu baax ñoom ñëpp suivre naa leen xam naa leen bu baax a baax loolu tax nag ma ne la booy yi prouvé booy bu prouvé promoteur bu ma ko proposé ma bëree ak yow. booy prouvé mën naa dem jëli Pokola ñëw teg. mais si Pokola dafa prouvé daa bokk ak booy yi Pokola ay ñoom ñëpp ay booy yi prouvé lan ñoom ñëpp si booy yi lan bokk mais am na yenn genre yi booy yoo xam te ne du ma bëree ak ñoom ñoo xam te ne ay turi mbër ñoo leen di génne non booy yi prouvé rek naa bañ a tudd rek di tooñ. kon daa booy yoo xam ne ay turu mbër lañ yor. non noonu la fa demee am nga am na ay combat yoo xam te ni bu dul woon turu mbër yooyu duñ leen jox victoire duñ am dara ñun daal ñoo ngi naqaru daal li nga xam te ne am na barka dem muy sunu combat plein muy Brise de Mer numéro 2 ñëpp a ko naqarlu Sénégal ñëpp CNG nag nan teg lépp si yoon quoi ki nga xam te ni mooy président CNG bu bees bi non Malick Ngom non nay waxtaan ak ñi nga xam te ni moom la jiite. parce que docteur Alioune Sarr non dafa amoon ful la am fayda yaa ngi dégg kenn xajamalul ñëpp a ko joxoon cër yaa ngi dégg moom nag na ñëw di wax ak ñoom na wax ak arbitre yi parce que am na ay erreur yoo xamante ni moom lay yàqal parce que moom président bi affaire bi si moom lay répercuté wu quoi voilà te moom arbitre la woon nay wax ak ñi nga xamante ni mooy ay problème noonu laa ko mën a waxee. waaw kàddu gu mujj gi mooy damay sant ñëpp di sant waa Thiaroye yi yaa ngi dégg muy sunu mbër yu mag yi ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo tax ñu bëgg a làmb dañuy sant ñëpp ndax ni taxawoo combat Brise de Mer bi non ñëpp a si kontaan vraiment sama rakki mbëri nag ñun amuñu seen fay ñun booy lan am quoi dinañ def nag suñu kéemtulaay kattan yaa ngi dégg ba booy nekk ay champion ñoo ngi si tànk yooyu vraiment di remercier suñu président écurie muy Baye Ndiaye Ndour di sant nag ki nga xam te ni mooy Assane Talibé Cheikh di sant Bamako Issa Marière ñoom dañ leen di sant bu baax di sant nag suñu xarit mooy Lamp vraiment lii bu amee gannaaw yàlla moom la Lamp ñoo ngi lay sant bu baax a baax ndax tey gars yi bu ngeen déplacé woo ñëw fii moom joué na si quoi kon ñoo ngi koy sant bu baax te dañuy jàppale bu baax a baax di ko wax rek na wax ak seen patron bi Dieye waaw Dieye seen mu jox na si combat yi comprendre nga voilà kon ñoo ngi. président Dieye amee dem ne nga jox ko combat. kan. non Dieye moom comme nu proposé rek dañuy jël xam nga Dieye moom vraiment daje nañ kër Lamp xam nga. waaw daje nañ kër Lamp te à chaque fois dañuy daje moom mu nekk nit ku xam nga nit ku yaatu bu la gisee da lay jox sa cër jox la sa wàccuwaay vraiment sant nan ñëpp di gërëm ñëpp booy daal ñoo ngi nii équipe bi daal ñoo ngi nii waaw ku nu bëgg daal nanu bàyyi ak booy yi quoi waaw loolu daal noonu la demee côté yooyu la Ahmed dem da koy tere waaw sa kaw sa kanam noonu la fa demee. maa lay siyaar baax. waaw ñu lay delloo siyaar. tur bi. Gaynde Jéeri waaw. tey ñu fekk la fi entraînement tey ji. waaw. waaw gis nga li matin soir nekk si maara bi rek waaw di ko si teg rek su ma nee ànd ak sunuy gànnaaw su ma nee ñoom Ahmed Dem Senior ñoom Ahmed Dem ñoom Bamako ñoom Papa Gante ñoom Boy Kan Senior xam nga gars yi waa Thiaroye yëpp ak waa écurie bi ñoom Boy Ndiaye xam nga ñoom Papa Diop ñoom Dias xam nga gars yëpp ànd see gars yi xam nga entraîné matin midi soir amuñu heure. fa seene préparé samedi quoi. samedi yaa ngi arène nationale. maa ngi arène nationale samedi. kan la. man ak doomu coxo la. doomu coxo xam nga xale bi. naa ko sa combo yëpp laay damm. xam nga ki ngay dese la. doomu coxo. boo demee nekk combo yëpp laay damm. xamul ki ngay tase. xamoo coxo de yow. doomu coxo yow non yow xamul ki ngay tase xale boobu. waaye kooku ma koy sagacé dem. bu la caméra timba. kooku benn jooy la de. bu la caméra timba. kooku benn jooy la gars yi dañ maa teg lu tar waa Thiaroye dañ maa teg lu tar su mel ni ñoom Ahmed Dem ñoom Papa Kan ñoom Boy Kan Senior dañ maa teg lu métti sa waay xalaatuma ko sax waaw ma def ko lu ma koy comme ni ma def ay moroomam rek dama koy duma yi métti daan ko si kàttanu yàlla aw ma si xel ñaar sax te duma sax di ko xalaat barki alxuraanu karim te duma di ko xalaat tooguma tamit di ko séance di ko xalaat waaye ma def ko lu métti Thiaroye laa juddoo si taatu tefes gi. ay mbër yàgg nañ ko wax de at bi suuf la ñu taxaw di Leewtoo jëmale suba. waaw yow man may doomu lébu juddoo si taatu tefes gi ah kooku aw ma lu may xof si moom. bu fekkee xadar gi nekk ci Brise de Mer mi ngi ci yow moom non suba moom lépp waaw. déggoo lu ma la wax Brise de Mer ay ñoom Papa Kan 2 ñoom Boy Kan Senior ñoom Ahmed Dem ay ñoom Bamako kuy ànd ak ñoom di nga xof waaw déggoo lu ma la wax nekkoon si ñooñu noonu yëpp maa nga jël foqati teg samay loxo déggoo man it du ma arrière woon bër dama koy teg lu métti
lu métti laa koy teg si kàttanu yàlla. rendez-vous samedi. samedi waaw di woo waa Thiaroye Géej ñëpp ak fukki bëgg ak ñaar yëpp waa Tëngéej sax maa ngi woo si combat bi fu mu dëkk moom waa Tëngéej. booy coxo dëgg Tëngéej nga bëgg a oo waa Tëngéej. déggoo ma la man Tëngéej dama fa am ay mbokk foofu quoi man doomu dëkk laa xam nga ku si ma ne samay grand ñu mam doy yaa ngi dañuy ñëw participer xool booy li ñuy daj fii nii waaw booy coxo yow laay waxal doomu coxo xaw ma booy coxo bu bis ba sa combo yëpp laay damm Thiaroye damaa yónni yàkkamte ma waruma taxawaalu fii nii du sama place grand combat bi mooy sama place foofu fa grand combat bi toog di sànni ay verre takk seeni verre di ndibaa du dërëm man foofu mooy sama place foofu waaw lu may wax xola bu bis ba si kàttanu yàlla tamit dama siy jaaraat man doomu Lebu laa si taatu tefes gi laa juddoo ngir yàlla rek bu arbitre bi sifflé taxawal ñu jëflante man ak yow combat bu dàq si combat bu taxawee maa ngi moom a koy bëri. dañoo def 5 minutes. déggoo li ma la wax combat bu dàq combat déggoo li ma la wax billaahi billaahi laa la wax billaahi bu taxawee dëggal boppam journée le 8 ñooy bëre combat bu dàq si combat yi maanaam dama koy duma si kàttanu yàlla dama koy duma bu moom mënu kaa liiwaale. rendez-vous samedi. samedi incha allah di woo waa Thiaroye Géej ñëpp ak fukki bëgg ak ñaar yi waa Noble Star waa Leget gi waa Feleski waa étage bi waa Cité waa Wanda waa Guney Mas Pro du ma leen fàtte waa Santos xam nga groupe bi Thiaroye yëpp maa leen woo si combat bi rendez-vous le 8 février si kàttanu yàlla ñu ñëw teel a diw stade bi yëngalal ma si kaw ma yëngal si suuf. maa lay ziar bu baax. oui ñu ngi dolli ziar yaag sa caméraman di leen nuyu fi ngeen ñu fekk si Thiaroye Kaver waaw di leen kontaante di leen dalal jàmm fii si Thiaroye Géej waaw bisimilah. ñoo fekk la ci écrit bi nga am ay xale yoo xamante ni ñu ngi ci biir mun nga ñu présenter yan qualité ñoo fi nekk kan ak kan. waaw fii am na lépp daal si gàttal am na Boy Reef am na Papa Kane am na Laay Baye Mandione Junior Maam Biram Alwaxa bu ma limee daal damay juum équipe bi daal léppaa ngi fi ay mbar am nañ booy yu war a bëre waaw di leen ñaanal nag si làmba yi ñu jëm nii yàlla may leen dam moom la leen di ñaanal waaw ñu ngi ànd ak ñoom daal di liggéey bu baax te tamit ay booy yu nangu lañ waaw. nekkin bi fii ci équipe bi mën nga ñu koy expliquer naka lay demee fii nii ku ci bëgg a adhérer. waaw fii mooy Thiaroye Kaver lii nga gis nii mu nekk si ñun dañoo am benn mag moo xamante ni moo ko def si ñun dafay mel ni bu kenn waxee rek moom wax na muy Ahmed Deme li gars yi di wax si télé di ko wax lépp loolu noonu dëgg ju wér péng la lii ñu nekkee nii lépp grâce à Ahmed Deme man sax su ma demee bay man di wax booy ñuy dem yàlla ak moom si kàddoom man damay waxee si kàddu Ahmed tamit day waxee sama kàddu kon loolu ñun ñii ñëpp ay mbokk lañ te benn deret la kon dañuy ñaan yàlla suñu ànd bi yàlla na doon li gën yàlla defal ñu jàmm kenn bañ ñoo jaxase te gëm nañ ni kenn duñ jaxase. ma gis ni am nañ ay poulains yoo xam te am nañ combat di préparé fii seen séance d'entraînement naka lay demee ci ñi nga xamante ne am nañ combat. waaw ñun ak booy ñu ngi làqu daal di liggéey te li ñuy liggéey ñun ñi nga xamante ni ñooy liggéey ak booy xam nañ lan la ñuy liggéey dañuy bàyyi ba le jour ji ñu wane liñ liggéey après bu wax jotee nag foofu dinañ mën a wax waaye pour l'instant nii mënaguñoo wax suñuy séance d'entraînement mënaguñ kaa wax quoi duñ si sori daal waaw nañ bàyyi ba le jour ji rek après dinañ si débat bu làmbay jàllee boñ si laajee ñu tontu. gis ni champion bi mel ni Ahmed Deme combat am day xaw a raar trop yéen ban misaal ngeen ci wax. waaw loolu ñun daf ñuy métti quoi làmba léegi kenn xamatul nu muy doxee boo xoolee ba xool ñi bëre daaw ñooy bëre wala ñi bëre ba pare après day mel ni ñun dañuy toog di xaar bu ñooñu paree ñooy bërewaat te jot na ku si mel ni Ahmed Deme mu génn mu bëre ñun bàyyiwuñ fi kenn amuñu xaritu mbër amuñu àndandoo mbër bu weesoo suñu waa ikiri ñooñu lañ fi bàyyi waaye ku ñu seet si fay ñu xaalis ñu bëre waaw. boo nee amuñu xaritu mbër amuñu kiiwu mbër kon dafa mel ni kon bu ñu nee Thiaroye jàmm gën combat yi na taxaw. non bien sûr da nga ne Thiaroye yow sax atte nga sa bopp da nga ne Thiaroye ne jàmm gën waaw. ñun na foofu bëre suñu métier la ñu koy def suñu métier la dawuñu kenn ku ñëw làmba ñu xam ne lii làmbaa ñu boole ñun du tagee si ñun waaw. des fois nit dinaan
lii ku ma indil ko kii bi ku ma indil cachet bi ma bëri di ma bëri ñu ñëw ñu ne la suñu mbokk nee na foofu dafa jege wala foofu secteur la. waaw loolu mbër mu ragal mbër la rek mbër mu ragal mbër mooy wax loolu ñun amuñu daal kuñ fiy bàyyi ku ñu làmba booleel dañuy bëreeg yow waaw ku ñu làmba booleel daal dinañ bëreeg yow. am na dem sànq laaj naa ko nee naa ko temps yi course bi départ na boo yaa ngi génn grand contre petit baa ngi daw tey jii ci moom bu doon may def grand contre petit yan booy lay tàllal loxo mais nangu ma wax kenn da cee def code. non bien sûr moom moo war a toog booy di ko laaj waaye pas moom muy cité ay tur ñun dépassé nañ loolu moom. waaw non moom comme li muy faral di wax rek booy boo fi ne moom laa soxla da nga koy may buzz danaan diwkat nii kërëb laajuñu kenn ak i booyam nag la ñuy bëreel duñ ne booy rek ñu indi ab booy teg non non kon bëri nañ bu yàgg làmba ju yenu maanaa la ñuy bëree buñ ne lii Ahmed Deme ak diw ok dañ naan lii combat la non ku ñu làmba booleel cité wuñu kenn déggoo cité wuñu kenn ku ñu làmba booleel muy yoonu làmba suñuy nit bëgg ko nag caaray bëgg ko dañuy jël lool noonu waaw ñun lépp fii nii si ndigal la ñuy dem lépp si waxtaan la ñuy demee ku ñu làmba booleel dinañ bëre waaw. fan yii ñu génn dañoo gis caaro yi am benn 100% bu maanaam bu gars yi gëjoon a gis ñu gis ko ci combat brise de mer bi taxawaay boobu nag mobilisation boobu mën noo caare fas yéene taxawee ci làmb ku ci nekk wala. waaw loolu ñun dañ siy gërëm Ahmed Deme loolu lépp boo ko gisee mu am Ahmed Deme la ak ñoom Issa Pouye Khadim Ndiaye Joos ñooñu ñëpp ñoo si taxaw nee naa la ñun si ndigal rek la ñuy demee Ahmed bu nee nii nii la ñuy def bu nee nii ñu def nii 100% boobu noonu lu dëggu la ñëpp nag mbëri caare yëpp gis nga yéen gisal ngeen seen bopp ñëpp ñëw nañ taxaw brise de mer waaye làmba ji dafa mel ni dafa am kumba amul ndey ak kumba am ndey dañoo daan bi Petit Lo pourquoi ñun joxuñu ñu suñu victoire waaye nag ñu ngi yoot li si kanam rawli bët am na ñu ñuy déglu suñuy kilifa lépp si cër nag lañ koy defee ñu ngi leen di déglu nag di xool fan la wànnet di mujjee ki bëtam. ah ñun daal lépp lu ñuy def daal 100% bi dañuy toog ñu waxtaan dugal nañu dugaluñu am na ñu ñuy déglu bu ma la ko waxee yow xam nga ni am na lu xew. combat bam dimanche ba tey kañ samedi xaw ma ba tey lundi nii te recours duggoogul. waaw ñun waxtaan nañ ba pare ñun ñu war a waxtaan nañ am na luñ def nañu xale yi déglu ñu xool ñun dañoo daan Petit Lo jël bu set wicc billaay wallaay taalaay brise de mer dafa daan Petit Lo moom xam na ni dafa daanu papaam Modou Lo xam na ni Petit Lo dafa daanu. Petit Lo dem bañ ko seete nee na moom daanuwul. da ngaa mës a gis mbër mu daanu ñëw naan maa daan si làmba yoo xamante ni dafa jaxasoo Petit Lo xam na ni daa daanu. moom nee na Caaroy fii la commencé fii lay duggee. éliminé gum na brise de mer des na ñeneen ak ñeneen. Petit Lo moom yegsiwul de da doon dugg tey yegsiwul moom si bunta bi la yam cinéma Caaroy la yam yegsiwul de daa paan waaye yow yegsiwul day xaar Petit Lo day xaar brise de mer moo ko mag si bëre fuuf bu weesoo brise de mer kan la fiy bëreel. grand yi nañ ko may chance. Batiga 2 mu ngi fi nee naa la fii am na lépp. grand contre petit. ma ne fii am na lépp ay grand contre petit grand ak grand petit grand mère ak. Bombardier mënul may booy chance ay ñoom la déggee di may chance te saa yi tamit du may kii du may booy chance. Bombardier jënu nëb la jënu nëb xam nga jënu nëb Bombardier pare na si làmba moom day dem fii nag igri bii nii Thiaroye Kaver benn du si yooyu booy boo fi jël moo la gën a konkarang billaay wallaay taalaay balaa ñu ko doon xam ñu ñëw ñu xool ñu daggee ka si booyi ndaw yi du ma lim de booyi ndaw yi rek laa la wax ñu xool Ahmed lu tax muy yéex a am combat. lu tax loolu. dañ kaa ragal te dañ koy bàyyi xel. ku bëre jamteer yi nga génne par décision arbitre. waaw waroo manqué adversaire. nga am blessure ñëw mu demee noonu. kon boo wéroon jëm téeri doo taxaw ak moom Ahmed Deme boo xoolee ñim daan non kon boo taxawee naan ma ay Talfa Pokola non comme làmba nag ni muy doxee léegi làmba léegi coola rek coola kuñ bëgg mu bëre yaay bëre
làmba ñun nag comme ni muy doxee nii ñun tamit am na yenn yoo xamante ni dañ koy accepter dañ koy nangu xam ni làmba moo laaj lii te nag comme que làmba lii la laaj gis nga ñëw nga yaa ngi fekk ñuy liggéey tooguñu nag di xaar ñun duñu booyu kenn te duñu magum kenn tamit waaw. kàddu gu mujj sant gërëm man bu ma demee ba ñëpp ràññee ma xam ma grâce à Ahmed Deme moo tax te man ak moom benn lañ day faral di wax ne man moom Issa duñu ñetta kenn lañ kon tamit fii tamit si équipe bi man ak booy yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm parce que am na cër boo xamante ni jox nañ ma ko man boo ma yëgee rek yaa ma moom te booy wax dëgg yàlla bàyyi ma kenn du ma lim kenn di leen ñaanal am nañ fi nag ay booy yoo xam ne dañoo war a bëre yàlla na leen yàlla may ndam. CNG Ahmed Deme Jackson nga jël suñu victoire Baye Mandione Modou Lo nga jël suñu victoire Brise de Mer nag ñu xool foo leen di mujjee suñuy kilifa ngeen duñu wax benn wax bu ñaaw jàppale leen ñu rek ngeen jox ñu suñu victoire Brise de Mer xale la dañ kaa yónni yàkkamti ka waaw loolu la ñu am lu ñuy wax wasalaam. ci diggante bi am benn promoteur bu ñëw. waaw loolu après dinañ si wax daal yàlla baax na waaw waaw jaajëf. mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale Dieye production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Lahad Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu Dieye production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument waaye doomu ndeyu Dieye Sène daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñagg drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Magnick Kayre doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda État jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu Dieye production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak Sen Lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale